udaa xaadaani summa ilaa tarixati jeylaani jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu bàyyi xel ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen jaar di leen ndokkeel xam ngeen nag bu weer wi toroo ba léegi saa su ne yéen ñuy gis ñuy toog di waxtaan ak yéen di dégmal li nga xam ni moo di guddi laylatul hamdi wa sukuri rabbil hamdi wa sukuri di guddi cant ak gërëm ñeel borom cant ak gërëm Cheikh al Islam 88 ba 2006 mu daal di jóge fi nag dem bàyyi fii temps bu wax ba Cheikh na Maïdara boobu léegi mu téye relève bi ren di 35e édition li nga xam ne moo di guddi Cheikh Talibou ya ñu war koo amar le 6 le 7 le 8 le 9 incha allah bi février ba tax na ñu ngi fii ci Mbour daf li nga xam ne moo di clôture bi Cheikh Pape Gueye mi ngi fi dina tëg li nga xam ni moo di li mu waxtaanee ci semaine bi wala ci weer bi yëpp incha allah bi tey ci clôture bi Mame Sam Dieng mi ngi fi sama papa ñoo àndoon fële ci Thiès tey fekk nañu Cheikh Abdou Ndiaye rejoindre nañu fii ki nga xam ne moo di ci Mbour bu ko defee ne Mame Sam incha allah mu ubbi jotaay bi ñu doog incha allah إلا لا لا إله إلا لا إلا لا لا إله إلا لا إلا لا لا إله إلا لا واو لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا رسول الله سبحانه نولا يا رم غلا زلو زلاي خليفة شيخ سعد أبي خليفة شيخ سعد أبي رسول الله يا رمغا يا سنور لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا رسول الله صبنا نولا يا رمغا يا وزواي بأنه بالأبي خليفة الشيخ سعد أبي عبد العزيز أيدرا لولا غلام غتمام قسمام عبد العزيز أيدرا شيخ عبد العزيز أيدرا سرين سنداسي أمغالين لا خمغالين شيخ عبد العزيز أيدرا سرين سنداسي أمغالين سجيكو تخنا سمغالين عبد العزيز أيدرا لا والماما نجمام لا لا نجم نجس جمام شيخ عبد العزيز أيدرا صدق الله أغنيام بخم ترام شيخ عبد العزيز أيدرا sëriñ su mag si am nga leen sëriñ su ndaw si am nga leen sa jikko tax na saf nga leen Cheikh Abdou Aziz Aïdara jëpp lii nag tabaarkalla macha allah Cheikh Pape duma la laaj duma la nuyu li Samb wax ci góor gi sëriñ su ndaw sëriñ su mag si am nga leen sëriñ su ndaw si am nga leen sa jikko tax na saf nga leen alhamdulillah alhamdulillahi alhamdulillahi xaqa xamdihi walhamdulillahi ala jiwaari alhamd mushahiduna alkiram assalaamu aleykum wa rahmatullah Ousmane alquran moo ñu mën a jàngal kuy cheikh na Cheikh Abdul Aziz ndax alquran dafay wax ne summa awrasna alkitaaba allazina astafayna min ibadina tabligu risala ñuy jotal mission sayyiduna Muhammad yàlla subhanahu wa taala daf ci tànn ñoo xamante ne dañuy nekk njombaxtal ci mission rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te nag ñooñu yàlla di ko tànn
ñu tooge maqaama bi ñuy wax al gawsu la yaxidu an nasli nabi ni ko cheikh na cheikh Saad bu jàngale ci nuuru siraat al mustaqim kooku ci téeméeri at bu ne kenn lay doon mu nekk saaxibul waqt mu nekk al mujaddidul azam cheikh na cheikh Abdul Aziz saaxibul inayati fi ñuy jàngeel te ci jikkoom du wàllu nasab bi sharaf bi ndax moom fatimiyu la loolu doy na cër ndax alquran ko wax innama yuridu llah li yudhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahirukum tathira mu def ko xaal li anna alxaala wa tamyizu daiman mansubaani kon bu dee juddu ga am na ko waaye nag jikko ja nag ndax maamam yonent bi dafa wax ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq yàlla daf maa yónni man sayyiduna Muhammad donte ñi fi mas a ñëw ñëpp nag dañ ma doon xaalil man rasulullahi ndax ku fi mas a jàq def tawassul ci moom yonent bi yàlla faj sa aajo mu ne bi ma ñëwee nag fekk naa fi ay jikko yu tedd waaye yàlla ma yónni ma matale mboolem tedd nga jikko man sayyiduna Muhammad moo tax ci yonent bi ngay xool mu nekk uswatul hasan looy xool ci nit di ko naw rek yàlla ci yonent bi la def balluwaayu tedd nga boobu ci lépp nag moom rasulullahi moo tax yonent bi mu ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq addabani rabbi yàllaa ma yaral boppam ba ku yarooti ci àdduna maa la yar man rasulullah waaye va ahsana ta'dibi loolu jikkoy boppam la waaw yàllaa ko yar waaye va ahsana ta'dibi moom yonent bi mu xam ne yàlla defal na ko lu mu defalul kenn waaye yonent bi gën a gore ñëpp defal lu yàlla lu mindeef musul defal moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla ne ko innaka nun googu nunu tawkid la wa innaka la ala xuluqin azim tedd ngeen di ko yëpp ci yab la yam cheikh na cheikh Abdul Aziz jël lool nag ci maamam sayyiduna Muhammad yonent bi yar na nit ñi ci xusnul axlaaq xusnul muamalat ay jëflante yu rafet nit daan ñëw ci buntu këram jël mbalitam yëpp këpp ca yonent yàlla Muhammad dindi ba mu set defar ba mu baax moom li mu ko jox mooy la mu am yonent bi wëlbatiku toog ay fan gisu ko mu dox tànkam ba ci këram seeti ko ne ko damaa toog ay fan gisatuma mbalit sama ëtt nga ko fay xëpp ma ñëw nemmeeku si la xool ndax daa am lu la dal ma ñaan yàlla yàlla teggi la lool kooku yëkkati loxoom ne ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka muhammadan rasulullah ndax xusnul muamalat jëf yu rafet ndax gis nga ku la saaga nga saaga ko moom la mu la jox nga am waaye yow tamit la nga ko delloo nga am wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a cheikh na cheikh Abdul Aziz ni maamam yonent bi qad addabal murida dafa yar taalibe yi bi xusnil muamala ci jëflante yu rafet maanaam soo ñëwaan ci moom lépp lu mu jëf ci moom rek boo jàngee sunna sayyidna Muhammad fekk man nga toog ak moom mu jël sa sikkim yëkkati ko di xëcc sa sikkim wala nga toog ak moom Cheikh Saab sa sang ba muy jàpp sa dopp di waxtaan ak yow te ci biir jotaay booboog jëflante yu ndaw yooyu si la lay branché bëgg yàlla bëgg yonent Yàlla Muhammad bëgg Cheikh na Cheikh Saadu Ebi googi Ibba Mbay sama papa daf ma nettali Cheikh na day fattu ci néegam woolu Ibba Mbay bi mu ko wooloo ba mu ñëw mu làmb poche biiram génn ci téeméer di ko jox Ibba mel ni ku koy xaw a delloo mu ne ko déet Ibba saraxuma la mayuma la damaa bëgg nga jël ko wàcce ko ndax damay fattu te du ma fattuwaale xaalis mu jox ko Ibba mu ne ko boo génnee koo dajeel rek na nga ko jox mu nekk mbiram Ibba bi muy googi Ibba ndeysaan yal na yàlla sa liir mën na ci moom Cheikh Sam bi mu génnee mu dajeeg benn soxna su wéeru woon ci otoom naan maa ngi xaar ku ma mën a dimbali ba ma yóbbul sama njaboot gi sombi bu ñu togg reer mu yëkkati téeméer yooyu jox ko mu ne ko yow fan nga dëkk soxna Ndey Njaay mu ne ko fan nga dëkk mu ne ko sa maa ngi dëkk sàngam place sàngam mu ne ko lépp luy sa dund bu weer deweti na nga ñëw ma la koy jox xoolal jàngale cheikh na cheikh Abdul Aziz koo xamante ne journée am dépense quotidien am danaan ëpp 300 000 lu ma sa ñëw ci moom rek mu ubbi poste du lekk mandat di ko séddale du fanaanoog dërëm te bu xëyee lu ñëw mu def ko ci jaamu yàlla yëpp ñii di ñëw mu faj seen aajo ñii mu ñëw mu joxe ordonnance ñii mu ñëw mu joxe dépense ñii mu ñëw mu defar seen wàllu ruuxaaniyatu te loolu tardewul dara ci wàllu tarbiyatu ruuxi bi nga xamante ne taalibe yi moom lañ jaayanteeg moom cheikh na cheikh Abdul Aziz kon nag mbokk yi li ñuy jàngat ci moom rek mooy maamam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa jëriñ adduna bi du jaasi moo tax ñu wuyu ko déedéet jikko ju tedd jikko ju rafet te wa man kaana fi daawa mahabbatan sadiqa tajallati lahu l anwaaru min gayri hujub képp koo xamante def nga mu baayaa ci góor yàlla te sa cofeel ci moom mu fexe ko yokk parce que bi ngay ñëw ci moom xamoo xeetu
tarbiya boobu xamoo xeetu suluk boobu yaa ngi wax laa ilaha illallah mais jeex bi xam dëgg-dëgg laa ilaha illallah defoo ko mais bëgg gi mu lay ubbil moom moo lay ubbil bëgg ba nga bëgg ko soo ko bëggee nag dafay am xeetu leer nu ruxaaniyat yoo xam dañ ko wax tajalliyaat yu sotteeku ci kaw ngay bëgg yàlla di bëgg yonent bi te xamoo pikiri bi fu mu la duggee wa man kaana fi daawa mahabbatan sadiqa tajallit lahu al anwaar min gayri ma xujub fa yartaax fi raw di maarifi daaima Cheikh Abdou Aziz boo jaxasoog moom da ngay xuus ci raw du maarif ci jardin xam yàlla yi day am lu neex looy yëg sa xol xeetu bëgg boo xam ne da lay jaral sax léegi-léeg nga jooy da lay jaral léegi-léeg nga xalaat ko nga reetaan da lay jaral léegi-léeg nga nekk ci xaal nga noppi dootoo wax ngir lan la mu la branché fi raw di maarifi daa iman wali zatiha ashha min al akli wa shurbi gis nga xeetu bëggeel yi muy def ci yow moo dàq lekk dàq naan moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz wali zatiha ashha min al akli wa shurbi tuxaatibuhu al ahwalu fi kulli janibi gis nga boo jaxasoog Cheikh Abdoul Aziz ba mu dëxën ci yow bëgg yàlla ak bëgg yonent bi tuxaatibuhu al ahwalu fi kulli janibi xaal yi nu ne la lay dikkee léegi-léeg fataaratan yaxtaaju le xalaaq léegi-léegi nga bëgg toog ak nit ñi Cheikh na da daan toog ak nit ñi léegi-léegi di kaf di reetaan di leen léebal ba nit ñi kontaan waaye fataaratan tuxaatibu rawxaaniya léegi-léegi mu nekk ci xaal boo xam te ne ku dugg sax doo ñemee wax ak moom Cheikh Abdou am na xaal bu mu doon toog boo duggee doo wax ak moom ngir tiit waaye tamit fataaratan nga siiru kal majnuuni léegi-léegi nga fekk ko ci xaal boo xam te ne danga naan kii est-ce que Cheikh na bi nga xamoon nga waaye fataaratan yu fiiduhumul bushra léegi-léegi nga fekk ko ci xaal boo xam te day bégal ñëpp fa kullu taarati min a taaraati man sha'uha shawqun li zaati te loolu lépp ànd ak mbégal bi noppi bi tajalli bi nekk ci moom du fekk foo ko fekk rek la koy lal mooy jeex takk ci yàlla Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz fa tabarakallah kooku mooy Cheikh Abdou Aziz sa pap nag li moo tax man ma bëgg di dox ak moom yow doyal da ngay nàmp ci xam-xam di nàmp macha allah daa bëgg Cheikh Abdou Ndiaye moom it mën na ko incha allah ma ñëw ci Cheikh Pape ci li nga xam ne moo di kan naka la ñuy cantee ak ngërëm nan lañ ko mën a waxaloon Cheikh Abdou Ndiaye ndeysaan Cheikh naa ko waxoon xaala abo ñëpp di ñaan di naan abo mu mujjee taaliba Xadijatu Cheikh al Islam amul morom baay Cheikh na ma ay dara lampi Islam leeral nga ko kaddu raxiim jubal nga ko yow dundu taa fasal nga ko Cheikh al Islam amul morom Cheikh Abdoul Aziz ñun waa jamaa ñoo lay gërëm sa jëf ji ñun moo des ba tey buñ la gisul woon fu ñu jëma waaw Cheikh al Islam amul morom jaalu daawana daa wal nuuru wal karamu wal yumnu wal xasabu rafiqu wal xikamu baay Cheikh naama ay dara musjaan al xawsu wa banil xawsu sali lul fadilina wa saadulaay saaduhumu Abdoul Aziz li ahlil bayti multasilun lizaaka anwaaru irfaanu wal karamu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz li ahlil bayti
منتزل doyna cërni sama moy sayyiduna muhammad wa anna rasulullah jaddi haqiqatan ay iftikharin ba'da za uridu لذاك أنوار إرفان والكرم motax xam-xam ya xam yàlla yi ak xam-xamu teranga yépp li nit di teddange mu ngi balle ko ci wa ke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam قصبنا yamul ci lolu mom cheikh na cheikh abdul aziz gaynogo taruna mom cheikh na cheikh abdul aziz والمرتدى نسبنا waye askan ba mom tamit taruna mom cheikh na cheikh abdul aziz تبدو رامته والخيم والخيم taxawayam jëfam yëpp guddeeg bëccëg suba ngoon lépp taaru moom cheikh na cheikh abdul aziz cheikh abdul aziz warisu nabi sallallahu alayhi wa sallam البيت ملتزل وأن رسول الله جد حقيقة أي افتخار بعد ذا أريد وليس وراء النور النبوة على وجه الأرض نور يستضاء به شيخنا شيخ عبد العزيز moom mooy huda mooy njub li feeñ ci àdduna ndax maamam la doon sayyiduna Muhammad والمرتدى mooy nada moom cheikh na cheikh abdul aziz mooy woote ci yàlla tax wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan والخيم وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم ومشان شيخ عبد العزيز شيخنا شيخ عبد العزيز خال أبو عبد العزيز سعدو doyoon sëkk moom شيخنا شيخ عبد العزيز شيخنا شيخ سعد annoncé na ko ni ko moom yonent Yàlla Muhammad annoncé ñuy doxante annoncé boobu te lépp nag yàlla subhanahu wa taala lay annoncé قال أبو عبد العزيز الأمسري مستغفرا من كل ذنب عزلي doyoon na sëkk ku ko topp rek da nga topp joxoñu cheikh na cheikh Saadu Ebi قال أبو عبد العزيز سعد أبي لله تعالى الحمد طريق شيخنا أبو المامون وابن الأمين ذي الأولى مامني خذ الورى من بدنه أم البراز في ليلة الهادي من شابان كعز tarkal mi ngi noonu li nag boo koy dégg da ngay noos ci Seex al Islam xam nga maam Sam lii mooy jamaatu nasri lii mooy gàmm gi tarkala macha allah tey jii bi tey sa bi nga xam bi wax na ko Cheikh Abdou laataa ñoo dem ci xarit incha allah waaw li Cheikh Papa bi wax Cheikh na Cheikh Abdou Aziz moom dafa nekk koo xam ne géej la wallaahi boo tàngay bëri dana des boo tàngay paan dana des ak loo mën a boo tàngay seetal dana des boo branché say raako di tudd suuf na des kooku mooy Cheikh na Cheikh Abdou Aziz nekkul n'importe Cheikh na Cheikh Saad cuuna bi joxoy cuuna te yàlla daf ko sànni ko ci àdduna góor yàlla yi am jëkk yàlla yëpp ku ci new ñaan yàlla tudd yàlla jagleel ko Cheikh na Cheikh Saad waxee maamam Cheikh na Cheikh Saad déclaré ko da koo déclaré rek waaye yàlla dogal na ci ësal ndeysaan kon ko déclaré mu ñëw bu ñëwee itam rus nañu parce que li Cheikh na Cheikh Saad bu waxee lépp ci moom gis nañ ko ci moom doxee noonu jëfee noonu wan àdduna noonu yàlla la doxe moom la waxe moom la fi jógee moom la fi bàyyi muy Cheikh Naama Aidara waxee mi ngi noonu kooku mooy Cheikh al Islam Cheikh Abdou Aidara xam naa ne waxtu wa jeex na may sax faam Cheikh Abdou Aziz dafa woote cant ak gërëm nit nag naka la ci cadre d'islam bu ñu nee cant nag wax bernde bu ñu waxee cant wax julli ci yonent bi bu ñu waxee cant wax tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi bu ñu waxee cant ne zikarullah naka la ñu waree defee li nga xam ni mu cant ak gërëm ndax dem bi ñuy dem jàmm gën Nimzaat Thiès dañ faa war defar waaye kenn du faa yàqu dëgg la waaye ci biir fi ñuy defaroo mën nañ faa yàqu dëgg la Ousmane baatu laylatul hamdi wa shukr li rabbil hamdi wa shukr loolu rek dafa wane ne Cheikh na Cheikh Abdul Aziz ci xam-xam dafa doon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax yonent bi dafa doon wax innama bu'istu muallima Cheikh Abdul Aziz fu nu xam-xam yi fànn yëpp boo ci ñëw boo ci tànk da ngay dem ba doyal nga dem waaye da nga fay bàyyi géej ga alhamdu wa shukr bi mu dajale ci benn kalima alhamdu wa shukr sant ñoom ñaar yëpp sant lay tettal mais bokkuñu maqaama alhamdu ku koy def yàlla dina la musal ci kufru wa shukru ku koy wax yàlla dina la musal ci shirk ndax kufru ak shirk lu sew la alhamdu mooy musal nit ci kufru waaye shirk li ci musal nit mooy ashukru te shukru bi si boppam wala in shakartum la azidannakum ku ko ci def rek yokku ci yàlla yokku ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu boole ko nag ci benn baat mooy laylatul hamdi wa shukri
laylatul hamdi wa shukri mu def ko idaafatu mudaafun ilayhi li rabbil hamdi wa shukri mu def ko jaar ak majruur moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz maanaam ci wàllu naxu rek jàngale na ci baat bopp lu bari loo xamante ne dina la musal ci kufur musal la ci shirk moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz sant nag bi ci gën yëpp nag dañ koy delloo kenn muy sayyiduna Muhammad mu tàntal ci yoon Yàlla Muhammad waaye nag ñu ciy fàttaliku kan muy guddi Cheikh na Cheikh Talib Bouya ay mbokk yi Cheikh na Cheikh Talib Bouya zaki wa kullu ma fi ljududi wal abi fihi kookoo doon lépp ci Cheikh na Mouhamad Wade kookoo doon lépp ci Cheikh na Cheikh Saad bu moom Cheikh na Cheikh Talib Bouya réew mi Cheikh na Cheikh Talib Bouya mooy Sénégal Cheikh na Cheikh Talib Bouya yaatal la Cheikh na Cheikh Saad bu nisoroon ñaanoon ko ne wajaal darixiyaka baytika alxaraami yàlla nangul na ko moo tax tara fii yawmil iidi asdihaam nga gis buuxante bi nga xamante ne moo am ca saalihina mooy buuxante ba am ca Makka fee ca tabaski fii ci korite Cheikh na Cheikh Saad bu waaye ku woote lii Cheikh na Cheikh Talib Bouya Cheikh na Cheikh Talib Bouya yàlla maa ngi lay ñaan ci barki Cheikh na Cheikh Saad bu mi nga xam ne yaa ko tudde Saadu abi ca ëllëg mi nga xam ne kawe na ci jikko te tedd nga yàlla maa ngi lay ñaan ci barki Cheikh na Cheikh Saad bu lépp luy balaa ak musiba na nga ko teggil ci ummati sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye fa bib nihi yàlla maa ngi lay ñaan ci barke doomam bi nga xam ne boo doon na sirru Cheikh na Cheikh Saad bu Cheikh Talib Bouya moom Cheikh na Cheikh Talib Bouya ay jëfam yëpp ci biir doomu aadama yi boo ca xool gis maamam sayyiduna Muhammad Cheikh na Cheikh Talib Bouya ci teddangeem képp ku ma sa rafle boo ñëwee mu wodd la moom Cheikh na Cheikh Talib Bouya nga xam ndax nga ñuul ndax nga weex ak askan boo bokk waaso boo bokk Cheikh na Cheikh Talib Bouya mbaaxam yegg na ci yow moom Cheikh na Cheikh Talib Bouya kenn la koo xamante ne boo ko doon nattale day wecc junni ci mbaax moom Cheikh na Cheikh Talib Bouya fa tabarakallah Cheikh na Cheikh Talib Bouya nag kon nag Sénégal gépp warlool nañ ko ay guddi Cheikh na Cheikh Talib Bouya Sénégal gépp warlool nañ ko ay bëccëg moom Cheikh na Cheikh Talib Bouya mooy Sénégal fa tabarakallah kon nag guddi gi dañ ci fàttali Cheikh na Cheikh Talib Bouya inchaa allahu taala ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala la Cheikh na waxoon tatafarraqu xisaaluhu fi iyaali du ma jug si di ko wax ay mayam yàlla da ko séddale ci biir njabootam moom Cheikh na Cheikh Saad bu ñii doon taar ñii doon xam-xam ñii doon wilaaya ñii doon tab ku nekk am nga loo doon maye yogoogu nag boo ko bëggee dajale yow alayka yow taalibe bi foog nga jéem a dajale njaboot Cheikh na yëpp ñuy benn ndax loxo bii boo ko dugalee ci lem boo ko génnee boo ci macc day saf Cheikh na Cheikh Saad bu lii mooy njabootu Cheikh na focus bi nag mooy kenn ñun ñëpp kenn rek la ñu war a focus muy Cheikh na Cheikh Saadu Ebi. jërëjëf mi ngi noonu nañu focus ci Cheikh na Cheikh Saad bu tubaarkàlla macha allah tey waajal li nga xam ne rek moo di guddi cant ak ngërëm bi moom Samb kontaan nañu ñun ñëpp dañuy jël suñu nuyoo rek jox la ko daal ko xam bi ndax li ñëpp doom dafa bokk sot wax dëgg yàlla nit fu mu bëgg dafa teg tànk kon su ngeen daggee si nit yëpp yéen rien que pour bés bi ñëpp yaa ngi dalal tubaarkàlla nga xam moom la jëlee Cheikh Talib Bouya ñu ñaan yàlla xarit yàlla may ko wér ak kattan gis-gisam sori na yàlla ko yàlla may wér ak kattan ak gudd fan bu ko defee incha allah rabbi liñ bëgg tarixa bi yëpp dina ko am parce que tarixa bi mooy xaadir yi ci soxla mooy mu avancé te moom ci tànk la tax dana ko yàlla jàmmal amiin yaa rabbi mi ngi noonu mbokk yi kontaan nañu lii nag moo nekkoon premier plateau bi ñu amal fi nga xam ne moo di tey ci clôture bi des na yeneen i plateau yu gën a garaaw yu gën a neex incha allah rabbi xam naa ne bu dàq gi du yomb ndax man bii laa far sama ba incha allah mi ngi ñëw léegi incha allah wutuma fi incha allah rabbi ànd ak yeneen i ndaanaan ba tey ci clôture li nga xam ne moo di guddi gi laylatul hamdi wa sukri rabbil hamdi wa sukri mbokk yi jërë ngeen jëf barik lana yaa rabbana fii Sénégal di jaax dara léegi léegi incha allah